yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. asalaamaaleykum bay boo ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin Sénégal gu bés tax encore une fois màggalu Tuubaa gii décret ba daanu na El Malick Ndiaye ngeen dégg ko la mu wax Dakar Dem Dikk yi biis yi moom mooy dem ñooy daw diggante Touba ak Dakar juróomi téeméer kase ñu yóbbale ba biir Touba biis yi nag dañ koy kilim bam sedd ay pass yu confortable da ngay dem policier du la arrêté autoroute à péage ga yëpp te da nga àgg si jàmm booy seggul sa ay militaire ñooy dawal bis bi ndaysaan suñu Sénégal gi dafa mel ni mi ngi commencé avancé de lii daal yàlla na ci yàlla def jàmm ay ci mi ngi noonu kon daal kon sama gaay yi kon incha allah ilaa Touba màggal Touba dafay jot gaay yi yokk paas yi lu toll la màggalu Ahmadou Mbacké gi ndaysaan sunu président bi sunu ministre bi bokk daal di joxe décret bii mu joxe 2500 mu yóbbale ba biir Touba bis yu confortable amul tàncaliko amul yabaale ay mango ki xorom waaye lii neex na waay. kon daal màggal 2024 bi moom musul am Sénégal moom moo nar a am ñu ngi ministre bu bees bi El Malick Ndiaye gis ngeen ko tey liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ci Sénégal. ci màggalu Touba gi ñu fas yéene jëm mu mel ne parce que yéen ñu na cee taxaw comme nu mu taxawoon ci tabaski 2024 bi mu mel ne Dakar Dem Dikk yi la génnee nit yi rek daal di ciy dugg mën a dem tabaski ji ci paas yi yomb ci demuwaay yoo xamante ne rek yu am kaaraange lay doon loolee la ñu nar a def ci màggal gi nga xamante ne ñu ngi ko nar a def ci weerum août 2024 bi mu mel ne ay semaine rek ci des kon ministre bi daal liggéeyam jamono yi askan bi yëpp daal dinañ koy rafetlu bu baax a baax di ko ñaanal commencé ca président ba ci premier ministre bi ba ci nag ministre El Malick Ndiaye mi ak ñi nga xamante ne jamono yi ñoom ñoo seq Sénégal kenn ku ci nekk ca pàcc ba nga nekk rek yaa ngi ciy def liggéey bu am solo kon daal mu mel ne kon màggalu Touba gi bii yoon nar na nag yomb ci askanu Sénégal ndax nag paas yi nar naa yomb lool